auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa ñu fas yéene tàmbali téereb sëriñ Alhaaji Mbàkke xaadimul xadim bi mu tuddee dooley mbindum sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu auzu billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim rabbi auzu bika min hamazaati shayatin wa auzu bika rabbi an yaxduruun bismillahi rahmaani rahim allahumma bi haqqi wajhi llahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa habli qadimihi maxtarta wa radita fi daarayni bila afatin wala kadirin amin ya rabbal alamin maa ngi fas yéene dajale fii lu bari ci béyti Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu yi nga xam ne day leeral li ko yàlla may ci ay mbindam wala mu ñaan ko yàlla sunu borom mu defal ko ci am mbindam ginnaaw bu nu xamlee ne ñaani Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu yépp lu am ba noppi la ndax moo ne maddaleel xusna wa maddali zeet man li yaqulu haka qabla maddiyat bala moo ñaan la ko yàlla may ne ko ñaanal li ma la may mu di ko ñaan ngir ndigal ak jaamu yàlla sunu borom laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim awnaka yaa muin wa bika nastain Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na duuna makatibil ibadatu maa tagarrubi kullal mazaya jamaa mbooleem luy lu baax te mooy ak jaamu yàlla moo xam julli la moo xam woor la sama mbind mi moo ko féete kaw fa yàlla man nag loolu du ma tee julli du ma tee woor ndax lu baax du doy war na noo xam ne képp ku àgg ci di wax ak yàlla lu mu la wax dëgg la te boo ko weddee mel ne weddi nga yàlla Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law nee na yaa man bi jaayihi xabilta xalami wa suntani am maradin wa alami sunu borom nangu na samay xalima nga xam ne lépp lu mu bind lu yàlla sunu borom nangu la ba noppi muy way muy wesa Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na yaa man jacalta salawaati naamiya anni masafata suluki taawih julli yi may julli ci Yonent bi salallaahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam sama borom defal na ma ko mu may taxañal yoonu yàlla taxañ mooy gaawal sunu borom da koo may ay mbindam gaaw lool ci àggale ci yàlla sunu borom ndax lépp day xaqul yaqiin xëy na mu leer ci biir téere bi insha allahu taala wallahu alam waliya am daaxi jacalta ka jihaad kulli mujahidin hadayta zojtihaad Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na mbindam sunu borom def na ko mu kawe mboolem jihaad ju fi nit ku baax ma sa jihaad loolu lu rëy la te it mel na ne jihaad yi Yonent bi salallaahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam da ciy duggaale dana leer xëy na ci kanam wallahu alam wakshif bi xatti maxtafa min al ulum anta al xabiru wal kabiru wal alim Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na mbindam day leeral lu lëndëm ci xam-xam yu bari su ko defee moom nag fu mu tuddee xam-xam mi ngi ci jublu xam yàlla loolu muy wax itam li ci ëpp boo koy seetlu ci murid yi da nga koy gis wañal kitaabati min zal yawmi fawqa salaatin xubilat wa sawmi Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bu bindam kawee julli gu ñu nangu ak koor itam wërta jaaxal kenn ba muy weddi loolu ndax julli ak koor yépp dañuy gis ne sunu borom bu ko diglee dana ci teg la'allakum tattaquun dama leen ko digal ndax ngeen bàyyi tere yi naka noonu tanhaa anil fahshaa'i wal munkar julli day tere lu bon ci loolu bu ñu seetloo day mel ne mbindi sëriñ bi fii nu toll gis nañu ni muy teree lu bon ba mel ne moo ci raw julli loolu lépp nag lu sëriñ bi fàggul ay ñoñam la teewul nag julli moom yoon la ci àdduna ku ko dul def dañu lay rey buñ la reyul itam yàlla teg la ci àdduna wala ca barzaq lu yam ak rey nii mu leere ci réew mi ku jàdd yoon ñu yar la tëj la wallahu alam wajal tawaalifiya misla murshidi wa banani saxix wa qalbi arshidi Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu sunu borom da koo may loo xam ne tax na mbindam mel ne day jubal murit bu leen di jàng jubal googu nag lu mat a settantal la ndax li nga xam ne day faral di toq ci xelum doomu aadama saytaane da ciy faral di laxasu léeg-léeg mbir toq ci xel dëppoog lislaam lool bu boobaa dangay xool bu fekkee ginnaaw boo defee lu baax ba noppi la ca toq mel na nga jàng xasida yu bari ba noppi am lu baax lu dëppoog lislaam loo xalaat kon jàppal ne ak jubal la gu tukkee ci mbindum Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu naka noonu bu dee lu ñu war a moytu am na téere bu ñuy wax minhajul abidin al imaamul Xazaali yi moo ko def leeral na ca lu bari ci loolu wallahu alam wa min iqbal maliki hurufi xaaidatan lil birri wal maarufi Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na sunu borom nangu na ay mbindam da ci wommate jëm ci lu baax ak njekk
kan la ci wommat ki leen di jàng wala ki leen di déglu. wajal midaadi fawqa kulli maa'i barakatan ka matari samaa'i. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law nee na mbindam mel ne ndoxum asamaan ci barkeel. ndoxum asamaan day taw ci suuf si lépp sax fépp naat. mbindum sëriñ bi day wàcc ci xolub ki koy jàng dàq lëndëm yépp leeral ko ba mu leer mu yokk ko ay xéewal yu amul fu mu yam wallaahu alam. wajal xurufiya ujuram baaqiya bila intihaa'in lil jinaani raaqiya. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ay mbindam tiyaabala juy wëy dañuy dem ba àjjana. loolu ku ko dégg na ko xoolaat bu baax xëy na mu xam ci leneen loo xam ne xaadimul xadim xamu ko wallaahu alam. wajal bihi qatti sururan abada li jumlatil amlaaki yaaman ubida. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na mbindam day bégal malaaka yi yépp. loolu danañ ci xam ne dara luy nuru ay caaxaan nekku ci ndax malaaka du jëm ci dara lu ay caaxaan nekk wallaahu alam. wajal kitaabati ladayka baaqiyaat wa saalihaati laa tazaalu naamiyaat. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na sunu borom defal na ko mbindam muy albaaqiyaatu saalihaat. loolu war naa tax képp ku dib jullit te bëgg tiyaaba farlu ci ndax loo ci jàng nangu nañu ko te ma nga fa barab di la xaar wallaahu alam. wa bi kitaabati lahu quddu ma yazid masarratan ladayka yaa baaqi mazid. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bu fekkee ay mbindam day yokk yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama mbégte war na képp ku bëgg lu baax mu ciy farlu waxtu wu ne wallaahu alam. yaa man midaadiya ja'alta kadima man maahu qad shahidu min qudama. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na daawam te mooy mbindam mi ngi mel ne deret yi ñi dee ci jihaati yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wallaahu alam. wajal kitaabati ilayka qaa'ida wajal xayaati li nabi faayida. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bu nee sama mbind day wommate jëm ci yàlla sunu borom kenn waru koo jéem a sikk ndax lu ñuy gis la bu wér ci jamono ju nekk wallaahu alam. wajal xorofi mujizaatin uqirat wa xayra xayraatin la day ko duqirat. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bu nee samay mbind ci kéemaan yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam la bokk waaye daa yéex a ñëw. loolu danañu yee ci lu bari. xam nañu ne alquran mujiza la naka noonu xarig weer wi ba sunu borom naan wan shaqal xamar. naka noonu waxu kéwél ga bi sëriñ bi naan zabyun yu kallim. ni yooyu nekkee ay kéemaan ni la mbindum sëriñ bi nekkee kéemaan gu rëy gu waroon a feeñ ca boobee sunu borom yeexal ko ba ci jamono yi Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mu feeñ. kon lii ñuy gis murid yi di ko def di daanu ay jël ak di naan ndox mu jéggi dayoo ci tàng dana firndeel lool waxi sëriñ bi ndax mujiza faw de yéeme lool fi mu ne ku dul jàngi mbindam du man loolu wallaahu alam. wajal qaraatiisi bihi wa qalami xayra ibaadatin wa xayra sullami. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na mbindam mooy ngën gi jaamu yàlla sunu borom mooy ngën gi lu ñuy aw jëm ci yàlla sunu borom. wajal kitaabati ka kulli mursali yaa man wahabtali ujura rusuli. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na mbindam mi ngi mel ne mboolem yonent yëpp alayhimu salaatu wasalaam ndax yàlla may na ko yool bi yonent yëpp alayhimu salaatu wasalaam mel ne na bayit wi lay firi. wajal tawaalifiya misla murshidi ndax ab yonent da lay digal di la tere di la awale yoon wallaahu alam. wajal kitaabati ilallaahi ahab min kulli xattin wa ilal maahil ahab. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na mbindam moom la yàlla sunu borom gën a bëgg ci mboolem mbind yi naka noonu yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. wajal xorofiya bihi ridaaka yaa man radita anu is ardaaka. mboolem li Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu di bind noonee la ko yàlla sunu borom bëgge dara du ci ëpp wala mu yées wallaahu alam. wajal kitaabati wa qawli indaka xaqal yaqiini furxatan li jundika. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na mbindam xaqul yaqiin la ni nga xamee ne alquran xaqul yaqiin la. inna haada la huwa xaqul yaqiin. ndegem sunu borom def na ko xaqul yaqiin nag ku koy sikki mi ngi mel ne kuy sikki wax yàlla sunu borom. wajal kitaabatiya fawxan nafli fatihatan lil xayri kulla xufli. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na mbindam kawe na naafila yépp mbooleem njariñ lu ñu lay wax ci naafila boo dee jàng mbindum sëriñ bi da nga ko am.
wa bi kitaabatee saqir li jami man lam yuhibbuni fa innaka sami Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu ay mbindam ci la ko sunu borom di tàggatale képp ku ko bañ mel na mbooleem li muy wax ci boppam boo dee jàng mbindam da nga koy gis wala nga di ko yëg ci sa bopp wajal mi daal di wax ilaami ya ahab ilayka min xayri kasirin ya muhab Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu lu bari ci ay yiw nee na ay mbindam moo leen gën fa sunu borom ñoom la gën a bëgg itam warfa li arshika alazimi qatti yaa man maha masa ani bil xat Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mbooleem li mu bind ma nga aras loolu xëy na dana gën a leer ci biir téere bi insha allahu taala wali yahab kawni ka kulli mursali wajal xurufi ka fi'ali rusuli Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na yàlla may na ko mu mel ne mbooleem yonent yëpp alayhimu salaatu wasalaam may na ko ay mbindam mel ne jëf yonent yi alayhimu salaatu wasalaam wenn arafam mooy tolloog benn jëfub ab yonent wallahu alam yaa jaa'ilan qatya fawqa zanni wa zanni gayri yaa azimal manni Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na mbindam kawe na njortam ak njortul keneen fi mu ne li ñu doon wax lépp lu sëriñ bi xamle ci mbindam bokkut ak li mu ci njortu ak la kawe njortam wallahu alam wañal makaatibi ladayka yaa jamil ala ridaika fa anka laa tamil Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na mbindam mooy ngën gaa kawe ngërëmul yàlla sunu borom wajal mi daal di fawqa kulli maa yi barakatan ka matri samaay Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na wajal tawaalifiya anwaaran tanuur saatiatan bi hurmatin nuurin munir Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na ay mbindam lépp ay laar la yu rëy yuy jolli waxtu wu ne wajal tilaawati waqat ya ahab min al ibadaati ilayka ya muhab Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na mbindam moom la sunu borom gën a sopp ci jaamu yàlla yépp wajal kitaabati maza yaquuta lahu wa zeynan yasdari yaquuta Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na mbindam daa mel ni ab dund ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nekk itam ay xéewal wahab li xayril xalqi fi xattil bushar yaa xaalixal jaxaltahu xayral basar Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na ay mbindam day bégal yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wajal xorofiya lahu la zaati bila nihayatin bi xadri zaati baydu yi kéemaan la ci ku xam dara Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na ay mbindam yépp bànneex la ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam kéemtulaayu màggu sunu borom wala màggu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wajal kitaabatiya kal amali assaalihaati li yaqut amali Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na mbindam mi ngi mel ne jëf yu baax yépp wajal qilaami wa midaadi lil ilah wa lir rasuli junnatan an kulli laa Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ay mbindam dara jëmu ci fu weesu yàlla ko yonenteem sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam wajal li wajikal karimi xatti barakatan lil wisri zaata xat Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ay mbindam day dindi bàkkaar ba mu jeex tàkk wajal bi jaayil Mustafa hurufi min azamil bururi wal maarufi Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na mbindam moo gën a kawe lu bari ci topp yàlla yi wajal bihi nazmi fawqa sawmi wa gayrihi min maaniaati lawmi Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law nee na mbindam moo kawe koor ak lu dul moom ci yi tere ak mooy wa salliman fi l aali wa sahbi ma wa fi tawaalifi l maqaamaati ma Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law nee na ay mbindam sunu borom dajaleel na ko ci maxaama yépp baaha bi xidmati nabil awliya alayhimu rida mufiidi nayliya Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama day puuko réew ab liggéeyam mbooleem walli yi alayhim ridwaan bajjalan imtidaahu wa salaba ilayya nafan daiman fan salaba Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na tagg yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam moo ko teddal moo ko may njëriñ lu sax dàkk naka noonu kuy jàng ay taggam da ngay tedd am njëriñ iza katabtu tazza arsul maliki wa farra min durriya kullu malik Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na buy bind aras day jaayu mbooleem kuy lore sori ko li tax mu wax buur ku dul buur waxi nopp du ko mën a lor ndax bu nee buur du ma lor loolu lay xamle waajaha lawhi wa qilaami lawha wa qalama alladi hada wa awha Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na alli wa ji muy binde ay mbindam ak i xalima daa jàkkaarloog lawxul mahfuus ak xalima ga di fa sottee zintu makatiba taduumu muqziya kulla muaadin wa taduumu mubkiya Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na rafetal na ay mbind yoo xam ne képp ku koy noonu dañu lay gàcceel di la jooyloo te loolu day sax dàkk du dakk nafat kitaabatil kataiba lada man sallasu wali ataabat xalada Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na mbindam moo dàq tubaab ya
ba mu nekkee ca géej ga lil arsi wal kursi yanhu qatti wa innahu anni lagaadu xatti Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na li may bind lépp ma nga jëm aras ak kursi yu fa la ko denc ay mbindam itam moo ko faral neen isa katabtu htazza arsul maliki wa htazza bi tasbihi kullu malak Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na buy bind aras day jaayu di gëzamu malaaka yépp mel ne dañuy daanu di yokku seeni sàbbaal xëy na ngir xam gu ñu xam ne mbind mii jaamu gu rëy la bu ëpp doole seen sàbbaal yi lay doon mu mel ne da leen di soññ inna kitaabati inda al musbidi raddan li gayri kulla man lam yaabudi Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na ay mbindam bi mu nekkee ca géej gi moo ko dàqal tubaab ya ba seen lor jëmul ci moom wajal xilaam yoomi daadi yaa karim mislal wasaiti wa qulli ma arum Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na ay mbindam mel na ne luy dox diggante nit ki ak yàlla di ko àggale ci yàlla sunu borom mbooleem li muy wax waxiinu ñaan lépp lu am la te loolu li koy firndeel mooy lu mu ñaan fii da nga gis faneen mu ne am na ko loolu xëy na mi ngi leer ci biir bayit di rajawtum qiyaada alxizbi lillahi waxdahu bi qatti alladi yaxyaa bihi xayru islaami Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na mbindam mooy dundal lislaam ndax mooy jëmale ñépp ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala rafaa ma katabtuhu min asasi rafa shukurin fi intihai masasi Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na mbooleem li mu bind la ko tàmbalee ca at ma sës ca làqu Sëriñ Mor Anta Sali rahimahullaahu ba nim nekke njaareem lépp sunu borom yëkkati na ko yóbbu aras te mooy nangu na ko wallahu aalam